Wow, salam alaikum, come in the sangal kam. Salam alaikum Senegal, salam alaikum Wanda Anche. Gay ñu ngi len di nuyu di len ziar bu baax yeen ñepp ciat ba ciat di amaat contentement bu reuy ci dajje bi ñi dajje waat fi ci live bi ñu fas yene len dektal match bi nga xamanteni mo nara dox ci digante AIC Njanjoy ak AIC Dego bu ñaxiraat sama gaay yi legi ñu ñew ci match bi ma len di fatali ne ki len may match bi tay ji ni mom moy Amakum Ndoy ak Tafa Mbaye waaw Amakum Ndoy ak Tafa Mbaye ñom ñoo maye direct tay ji ni sama gaay ñom ñoo tax muy nice bu ngeen toge seen keri di sétan direct bi muy nice rek Amakum Ndoy la ak Tafa Mbaye ñom ñoo fa jaar ñoo ci japp ba direct bi meuna nice bu baaxa baax waaw kay waay kon sama gaay legi arbitre bi dal di joxe coup d'envoi bi ñu meuna sétan match bi live and direct fi ci Khalima TV wa gis ngeen ñu ngi ci stade municipal bu Niakourama ñu ngi ci stade municipal bu Niakourap sama gaay waaw legi rek ñu jox leen match bi live and direct inshallah rek bi ngeen sétane ndoko waaw legi sama gaay neskiss rek xaaruma ñew partager live bi comme ça di ngeen ma meuna am ci face ci youtube bi bo len taper muskalaf borom khalima rek di ngeen ma meuna am ci youtube bi wa facebook bi nak yene ma gëna xam barki yonent bi compte bu woor bi muskalaf borom khalima ci facebook bi sama gaay waaw da ngeen di genn nak wa ngeen ñew bu ko defé ñu commenté ndo match bi wa vivre ndo ko ensemble xam nuyu len wa jiar xam binde jiar nuyu sama gaay way ay ci okay way fena nuyu na gaay ha wa okay légui may len ma touté rek mat dañ nek ci dernier réglage comme ça ñu djublu ci match bi dal dikoy sétanando ensemble sama gaay ani wa 100% kununa xaarama wër 100% kunun jëm leena xol xaarama wër tamit wa ma la kay jox legi DJ Azu ma la jox match bi legi ni boy fils may ma tuti rek DJ Azu Seydou Mané damay def direct ngir yalla Seydou Mané bul ma wo bal bama presse direct mi ko dog ma wo AIC Njanjoy ño def bleu blanc bi sama gaay AIC Dego bu ñaxiraat ñom ño def vert blanc bi sama gaay kon nak legi ñu jox leen match bi live and direct DJ Azu ma ngi ñew ci yow xaaral DJ Azu akan moko don lacc Doudou wa Doudou xaarama joxla lien bi OK mu ngi nonu wa DJ wa kay DJ Azu demna xolal sa téléphone DJ Azu xolal sa téléphone waw kay way sama gaay wa mu ngi nonu ha digënté AIC Njanjoy ak AIC Dego bu ñaxiraat sama gaay waaw sama gaay neskiss rek match bi dal di tambali digante AIC Njanjoy ak AIC Kununa non degal waaw sama gaay neskiss rek match bi dal di démarrer digante AIC Njanjoy bu Kununa ak AIC Dego bu ñaxiraat sama gaay legi waaw gaay tel nañ escort ci wude ñi ñaan la ni ki gan la ni pap mbaye mu ne Njanjoy rek Fatim Samba neena Njanjoy rek waaw arbitre la na legi neena na del wat position am comme ça ñu démarrer match bi legi sama gaay ngeen ñu am ci facebook bi ak ci youtube bi yeb arbitre sifflana wa Njanjoy centre nañ sama gaay fi ci stade municipal bu Niakourap numéro 15 bu AIC Njanjoy delu na ginaaw libero bu Njanjoy joxna stopper bu Njanjoy ñu ngi dem tranquillement le numéro 15 Njanjoy laaj na deux fois dal di delo wat stopper bi doucement rek gaay match baagi dog débarré def na ben wante passul ken AIC Njanjoy AIC Kunun sama gaay ngeen koy am live and direct attention wa AIC Kunun AIC Njanjoy numéro 15 bu AIC Njanjoy changer le jeu bi complètement wa AIC Njanjoy attaquant de pointe bi non défenseur bu Kunun bi récupérer na balle bi délo na gardien bi stopper bu Kunun mo yar balle bi nonou délo wat na libéro bi def na ben similaire terrain bi wande passul ken wa Dego bu ñaxiraat ño yar balle bi nonou sama gaay dinañ fatali ñu ngi ci stade municipal bu Niakourap sama gaay stade municipal bu Niakourap lañ nek ni sama gaay fi lañ leen joxe direct mi ngeen koy am live and direct sama gaay waaw attention wa AIC Niakourap attention sama gaay waaw wa Njanjoy numéro 15 bu Njanjoy numéro 15 ni mu débuté match bi baxna dé sama gaay ba légui ni AIC Njanjoy bal bi génna waaw touche ay Mamadou Xuma ma ngi lay bëggé néna jaajeuf Mouskhalaf Modou Khalis Modou Khalis ma lay bëggé di la ziar
dila magal bu baakha baakha baax dila jox sa waccu way modou khalis waw kay way ma lay ziar re bu wéré ki kala yakou jak waw kay way muna mam ndagn rek waw kay way yakou jak ma lay bégué bu baakha baax dila magal dila ziar dila jox sa waccu way wa gis ngeen estate municipal bi bu ñakku rak bu dana ak estate ngalandou diouf parce que estate ngalandou diouf da ngay tok ci kaw tribune bi dal di meuna team estate bi di meuna def direct bi normal mais fi nak amuñu lolu parce que tribune dafa xawa gatt wa ay tribune domantable la dafa xawa gatt motax ñu nek ci pelouse bi wa diga jema jaayante rek pour jëm lan ko jox lay ban da rek ngeen meuna contane ndax bu ngeen contane rek ñun dañuy contane sama gaay wa attention wa ay say dego daf nañ benn bu gudd ci kaw AIC Dego daf nañ beug duuba ci kaw ñu ngi xex ci milieu terrain bi ak AIC Njanjoy wa Dego ba légui ñoo yarat bal bi excentré gauche bu Dego lu muy def da kay dindi wala day centré da kay dindi wala day centré daf na ben batay wa Dego ñu ngi ci côté kaw Njanjoy Dego ba légui perd nañ bal bi wa Njanjoy ba légui ñoo yar bal bi ci milieu terrain bi attention bal bi day génn ëmbanako numéro 2 bi ëmbana bal bi génnul ba légui attention le numéro 3 de AIC Dego lu muy def day centré wala retrait na ben wande passul ken batay wa Njanjoy ñi ngi flou bal bi ci milieu terrain bi wa Njanjoy ñu ngi accélérer mais passe bi baxul sama gaay batay AIC Dego ñoo yar bal bi su ko de gauche bi delu wat nañ ginaaw bëgg defaraat mu gëna baax oh sif nako attention AIC Njanjoy occasion de but premier but pour AIC Njanjoy sama gaay AIC Njanjoy dugal na premier but sama gaay AIC Njanjoy da kunun waaw AIC bu mag bi waaw lakana chaaxu AIC Dego bu ñakhiraat waaw kay way sama gaay gis ngeen supporteru Njanjoy ñi ngi nonu contane nañ sama gaay waaw begnañ waaw 1-0 sama gaay oh temps bi faté won na xa baay mu dem de 1-0 sama gaay AIC Njanjoy bu kunun dugal na légui ni premier but de AIC Njanjoy de kunun waaw sama gaay ma ngi ñew su commentaire ouze ma ngi lay bégué bu baax ma ngi ñew wa attention le numéro 8 de AIC Dego numéro 8 bu AIC Dego delo wat na ginaaw wa AIC Dego le numéro 13 lumuy def delo wat na numéro 8 bi day centre wala koy dindi défenseur bi écarté na danger bi complètement ma ngi ñew su commentaire yi ki kala ni Ndey Koure néna Mous Ndey Koure ma ngi lay bégué bu baaxa baax attention wa AIC Njanjoy écarté nañ danger bi complètement batay AIC Njanjoy le numéro 2 de AIC Njanjoy crochet wat nako ba légui ni arbitre bayina avantage arbitre ñewat na ci foot bi ki néna da nga faté démarrer temps bi waw kay way wa démarrer nako Ndey Koure bégué na la ay Tierno ba ma ngi lay bëggé néna assalamu alaykum muskalaf jajeuf ay ouz néna salut jajeuf way ki kala njugo afia diba néna khalima tibi jajeuf sen liguey rafet na jajeuf té Ndey Khady Khouma ma ngi lay bëggé bu baaxa baax di contane ki kala Fatim Samba néna alélé ga jajeuf way Ndey Koure ma ngi lay bëggé Aliou Dione ma ngi lay bëggé néna Njanjoy rek ki kala Ndey Khady Khouma néna muskalaf ken du yow ci direct bi lay walay ken du man waxal lolu ci kaw yow kan du man aw mom morom ci bim rew Ndey Khady waaw Awandoy ma ngi lay bege bu baakha baax Awandoy ma ngi lay bege di la ziar bu baakha baax defena Awandoy conseiller la Awandoy conseiller waaw Awandoy ma ngi lay bege bu baakha baax Mamadou Diagne neena Aïcha Mamadou Diagne ma ngi lay bege yow tamit bu baakha baax waaw sama gaay AIC Njanjoy mo dugal legui waaw kay way boy waxal de boy bi neena 1-0 de Boy, koy supporter han ay way bo demé Seydou Mané may wo de xama dafar score bi gaay néna 1-0 waaw AIC Njanjoy mo dugal 1-0 arbitre sifflena hors jeu kan may wote ni ngatan lomay doye ngatan ma ngi direct ni instant bi ni ngatane attaquant bu ciossane néna affaire bi amuko xolal sama stade ngatane way ngatane loy wax ni sama stade xol ka yow di nga gis lien yow ngatane way yow lay wax ni xaruma ñew envoy la ka xama ñew envoy la ka legui ni waw kay way koku ngatane la koku moy attaquant bu ciossane bu sangal kam attaquant sangal kam bi
neena mo muskala sa direct awmako tay lolu ñaka saran muskala woru de barki yonante bi waaw attaque ndaysan attaque bu ciosan bi sen attaquant de pointe bi ngata neena muskala sa direct amumako way waxuma direct bi manaka boy da nga tarre eskay da xol le numéro 12 ndian doy lumuy def dafna ben pass wa ndian doy ñi ngi temporiser match bi ba legui delu wat nañ ginaa wa ndian doy ben une touche de balle wa ndian doy perte nañ balle bi attention arbitre sifflana kikala Brahma Job neena ndian doy rek Brahma Job mang lay bege bu baakha baakha kikala Abdou Seck neena ku duggal Fatoumata Samba mang lay ziar neena ma sha Allah amo morom ndian doy rek jaje Fatoumata mang lay bege bu baakha baax kikala kikala neena ndian doy kesse koude sa koude kulan no commandeur dama ray attention ache ndian doy bu ñuy dem occasion de but la attention gardien de but bi sauvé non bataille ndian doy balbi gene na touche mais commandeur bi neex na de kene na ndian doy kesse koude sa yaay jurat neena ndian doy kesse ko de sa yaay jurat cey lolou ak ki gala al seyni sey neena ñaata lañuy jox pour dego égaliser kan ngeen jox pour dego égaliser yow alsa ñaata ngeen jox kan pour dego égaliser leralal ma lolou ki gala neena mustapha mbatch neena lan wañil zumbi wa merci mustapha mbatch merci li ngeen wax rek lay def waaw kay way bu ngeen ko soxla ma yok ko bu ngeen beugé tamen ma wañi ko mustapha mbadj contane na neena wañil zumbi jaajeuf mustapha waaw bu baaxé ci yeen rek baxna ci man pap momar ma nglay beggé bu baaxa baax pap momar ma nglay beggé bu baaxa baax pap momar neena caméra bi zoomu wa da ngeen wax bu zumbi baaxé ngeen wax wala ma yok rek sama gaay bu féké zumbi baaxna da ngeen may wax bu féké da ngeen laaj zumbi yok ma yok ko ou samba ma nglay beggé bu baax el hadj malik ma nglay beggé bu baaxa baax sama gaay bu féké zumbi baaxna ngeen wax bu féké dafa laaj ma yok ko ngeen wax ma coup franc pour ay sey ndian doy ay sey ndian doy ñoom moy coup franc tek nañu bal bi taxaw nañ ci bal bi ibrahim mbay neena ku maye match bi ama ku ma ndoy ma maye match bi ak tafa mbay waaw ama ku ma ndoy motax muy nice ak tafa mbay arbitre siffle na coup franc la numéro 12 ay sey ndian doy def na ben wante baxul bal bi gene na touche pour lay sey ndian doy ba legui ñoom moy touche arbitre siffle na def nañu touche bi wa ay sey ndian doy ñu ngi ci côté camp ay sey dego arbitre siffle non faute waaw kay way faute mo am kekala Istanbul neena bulzum baxna jaajeuf Istanbul baxna nono ok nice khadijatu saw mang lay beugé ndax neena lan muskalaf on te doit beaucoup comprendre ma de pam mar 6 neena ok baxna kon zumbi baxna waaw kay way ko fra pour lay sey ndian doy arbitre siffle na def nañu ben bal bi carré wul genena al seyni sey depuis ndiakhira de tout cœur avec toi jaajeuf al seyni sey sadio neena lepp nice na jaajeuf way sadio ay sey ndian en station way sey dego bu ndiakhira yor nañu bal bi latéral droit bi del wat nañ ginaaw le numéro 13 batay wa ay sey dego bu ndiakhira ño yar bal bi simi terrain bi nonu ñu ngi dem ci côté camp ndian doy wa ay sey ndiakhira ci côté camp ndian doy lu muy def na ben attaquant de pointe bi la don chercher mais amuko ba legui ni ay sey ndian doy ñu ngi xex ci milieu terrain bi attention ñu ngi dem ci kaw ndian doy wa ndian doy ba legui ño conserver bal bi waaw lolu baxna de tembal na ben profondeur wante baxul gardien de but bi genn na daldi eumbe bal bi genn tranquillement waaw e ma ngi len di beggé kinana billahi je suis très content de toi bonne continuation wa beggé na la bu baakha bax ki kala ndiogu afia neena yow rek lañuy top yalla na la yalla fay amakum ndoy ak tafa mbay waaw ñom ñaar ñoo tax muy nice el hadji mamadou wade neena merci beaucoup muskalaf jaajeuf way ay kalamu ma lay beggé bu baakha bax kalamusa ay boy ramasseur boy bul yakhal direct bu boy fils wala bok attention ay sey ndian doy ba legui ño conserver bal bi ci côté gauche bi le numéro 14 dindina ben dindi watna wante demul le numéro 2 profondeur lay lacc jox nañ ko attention ba legui ay sey ndian doy récupération par la ici ay sey ndiakhirat ay sey dego bu ndiakhirat écarté nañ complètement ci latéral gauche bi bal bi genena arbitre nena ay sey ndian doy ño momé touche wa ay sey ndian doy ño momé touche sama gaay touche pour la ici ndian doy de kounoun wa
waaw sama gars yi attention ñu ngi ci surface yi ñu ngi ci surface yi arbitre neena dara amul écarté nañ danger bi complètement wa ay say dégo bu ñaxiraat ba légui ni bal bi day genn na touche touche pour la say ñandoy wa ay say ñandoy ñamay touche attention le numéro 2 de la say ñandoy perte na bal bi perte na bar bi ay say dégo bu ñaxiraat le numéro 9 de ay say dégo bu ñaxiraat mu ngi écarté mu ngi dindi delo wat na ci mi la terrain bi ñu ngi défar pour mo gëna baax yakamtu wuñ ci dara wa ay say dégo perte nañ bal bi récupéré wat nañ ko tranquillement changer nañ jeu bi complètement c'est excentre gauche bu ñaxiraat oh waaw da kay jëma dindi wante défenseur yi bañ na défenseur ñandoy bi bañ na tackle nako arbitre néna amna arbitre néna amna ay way sama téléphone baangi xar ngatan mayma touti ki kala info tv néna lan jaajeuf mous ana yaay boy ay way yaay boy mum kër ga dé mum may sédane direct boy yaay boy mum may am live and direct ken du yaay boy el malik ma lay bégué néna tuyé le meilleur barki yonent bi ouz néna ousseynou samba contana jaajeuf way mohamed samba néna ku duggal biwu ñandoy ay way ndaysan lima gaay di ay rek wa kër ndjay loy xam sama reporter di tudd sen touru joueur yi dañ na man bul tudd suñu touru joueur bu len tuddu bul jaay suñu joueur waaw kala musa neena yalla na la yalla fay jamm ngay am jaajeuf way umutal neena lan umutal lo bindani yow umutal lo binda yow angle nga binda wala espagnol nga binda lo binda umutal wax ma lo binda yow umutal lo binda loma bindal fi loma dajal fi yow umutal waaw loma dajal ndey fatou jak neena waaw yow rek lañuy top jaajeuf way attention lila la ni koufra pour ASC dego bu ñaxiraat koufra pour ASC bu dego ñaxiraat arbitre neena barrage bi nañ taxawaat deglu ko waaw yakku jak ma ngi lay bëgge bu baax neena gardien ku non numu tuddu attention koufra pour ASC dego bu ñaxiraat def nañ ben ci point penalty bi ba légui ni xoj nañu wa ay sen ndandoy attention ñu ngi ci côté droit bi luñu bëgg arbitre sifflé non hors jeu yakku jak néna gardien de but bu kunun bi numu tuddu ay way yakku jak bul ma duggal bul ma jaxase ak wa kunun yakku jak néna gardien de but bu kunun numu tuddu papa lay néna wa ashlam refuse que yow rek lañu top papa lay dc koku dc la wala papa lay dc néna wa ashlam refuse que bu tengé yow rek lañu top koku sama abi d'enfance la papa lay dg ndaysan bu tengej wa ay sen defane mang len di beggé bu baax ay sen defane mais papa lay yeen du ngén ma on sen match motax wa defane munu mu len defal direct du ngén ma wo ma xala wa yeen du ngén ma wo attention ba légui ni wa ay sen ndandoy arbitre sifflé na Issa Mbaye néna waxal numéro buteur bi Moutal néna ndandoy rek waaw kay way samba néna ASC bu mag bi moy ndandoy ay way kan may otani seydou mané wa bay seydou mané même reporter match bi attention wa ay say dego bu ñaxiraat ñu ngi surface yi def nañu centre ben wante arbitre néno corner bal bi genn na seydou mané lo wax seydou mané bay ma direct ngir yalla seydou mané bay même ma direct way ngir yalla nak seydou mané gaay yep ak may serane seydou mané ah way non way seydou mané nak gaay ah gaay wax leena mom way gaay ah fu ke daaru sar fu balul tay ah attention ASC dego tek nañu corner bi arbitre sifflé na daf nañu ben centre ci point de penalty bi wante cadrewul mbeuk nañ ko wante cadrewul arbitre lumu wax néna corner encore Seydou Mané ngir yalla bayma man direct Seydou Mané oho après nga owat ma Seydou Mané gardien de but bu kunon mu ngi alter sama gaay wax len ak Seydou Mané keur daru sar fu mulul tay ah mayma lire commentaire yi Seydou Mané ah mayma wayo demé nak gaay ah Samba néna ASC bu mag bi Kala Moussa néna lan ndam pour dego al kigala al Seyni néna Mouskalaf waxal ma wa dego nañu égaliser s'il te plaît ah mo wa dego ñu égaliser s'il te plaît waaw kay way Kamzo Camara néna kunun rek bonne chance équipe bu mag bi force à Mouskalaf jaajeuf way Mbaye Ciss néna allez Mam Ndiagne amul Sissou jaajeuf neena ale mam ndiagne amul sisu waaw sama gaay gardien de but bu ASC ndiagne mo nek a terre nonu sama gaay waaw mu ngi nice fi de ouz samba neena merci content nañu mati diop lum wax neena Mouskalaf del wax mam ndiagne doy waaw non nga ko beugé mati non nga ko beugé may wax mam ndiagne doy waaw kay way kon nak mam ndiagne doy ki sama papa la cheikh tidiane doy neena félicitations mon fils de valeur Mouskalaf way Mouskalaf
Je souhaite la libération de mon fils, de mon fils très discipliné à Schouma. Je dis bonsoir à ton ami Youssouf Mané. Jerejeuf way Cheikh Tidiane, sam papa Cheikh Tidiane, content na bu baakha baakha baakh wallahi lazim. Pa bu baakh ndaysan bu beug commune Sangal Kam, pa bu beug monsieur le maire de la commune de Sangal Kam, muy pa Cheikh Tidiane. Content na bu baakh papa, content na ci yow, ma ngi lay ñaanal yalla goudi ak beccëk pa Cheikh Tidiane. Content na bu wër parce que dafa neex tay sa dom tok di direct nga xey sétane. Cey lolu dara fay lolu. Waaw kay way, maxu ñaan neena mos Mos mo ngi nice jajeuf way maxu Mohamed Samba ma ngi lay beggé néna ño am ño néna ñoko am fofu jajeuf way Mohamed Samba néna Khalima TV Khalima bu mag bi waw kay way Kamzo Camara néna nañu gaaw ray match bi moytu liñu dalon waw kay leen dalon bi passé wa kunun wax nga deug de Kumba Wade ma ngi lay beggé bu baax néna mam Njagne Ndoy sa kaw ca kanam arbitre siffle na corner pour AIC Njagne AIC dego bu ñaxira def nañu ben centre gardien de but bi japp nako tranquillement gardien de but bu AIC Njagne Ndoy def na ben bu guddou le numéro 7 de AIC Njagne Ndoy mo ngi dem numéro 7 bu AIC Njagne Ndoy crochet na ben def na retrait ben attention AIC Njagne Ndoy deuxième but pour AIC Njagne Ndoy boy doro ci kay deuxième oh non mais boy ñi ngi nelaw de c'est boy ñi ngi nelaw boy li occasion de but la boy yeen tamina yeen ngi jaxan de devant les buts ken du ci jaxan boy fils no baxna rek da ngeen comprendre rek mené 1-0 di fof ci kanamu ka ba sa adversaire am ko di nga wax lu 7-8 wa yow équipe boko djéko dang kay def attention wa ngañ doy ba légui def nañ ben deuxième but lañ doon chercher mais dialul arbitre néna corner Mohamed Samba ma ngi lay béggé bu baaxa baax ki kan la Kamzo Camara ma ngi lay béggé bu baaxa baax Kumba Wade néna mam Njagne Ndoy sa kaw ca kanam Prince Diop néna ani supporter yi dañoo low fi du nga lan du djouflé supporter dañoo low dé Sala Mamadou néna AIC Jambar Cité Hawadja bonne chance wa Cité Hawadja ñoy wax bonne chance AIC Njagne Ndoy waaw kay AIC Njagne Ndoy yeen nga dégg wa Cité Hawadja ñu ngi leen di ñaanal waaw kay way mu ngi nonu rafet na Pape Momar 6 néna lan est ce do xol fo taxaw nga team estade bi mais fi ni lay démé fi damay wër ba sonna pour fuma taxaw mais ndoko am parce que estade bi tribune dafa gatta tribune démontable la dafa gatt fi amo fenn foy taxaw boy li rek fi am attention corner pour AIC Njagne Ndoy centre nañ ko ci point de penalty bi mbeuk nañ ko bal bi terjina ci loxo gardien de but bu AIC Dego def na ben ñu ngi dem wa AIC Dego perte nañ bal bi numéro 12 bi récupère na bal bi mo ngi jema changer jeu bi le numéro 7 bu AIC Njagne Ndoy arbitre néna ya faute Ibrahima May néna lan bulen ñu fonto way Ibrahima Mbaye neena li moy lan Modou Kan neena mus ya fi ne Mati Diop neena mus kalaf le meilleur ñongi sisu de waaw ay ma ngi lay bege AIC Njagne Ndoy écarté nañ ci côté droit bi attention excentré droit bu AIC Njagne Ndoy lu muy def da koy dindi wala day jox ben delu na ginaaw oh crochet bi rafet na AIC Njagne Ndoy deuxième but la ilaha illallah AIC Njagne Ndoy dugal na deuxième but wam tet AIC Njagne Ndoy dugal na deuxième but wam sama gaay AIC Njagne Ndoy dugal na deuxième but wam ama defar ko AIC Njagne Ndoy dugal na deuxième but wam AIC Njagne Ndoy dugal na deuxième but wam AIC Njagne Ndoy dugal na deuxième but wam sama gaay waaw supporter na len djel supporter instant dañoo sedd xamna ne
xamna ne ngalantou djouf mo len di yeugal ngalantou djouf mo len di yeugal ay say dego bu ndiaxirat centre nañ legui sen deuxième centre waaw centre nañ legui wa ay say dego bu ndiaxirat ku non mo mané gum 2-0 sama gaay ay say ndanjoy di ay say bu mag bi di len fatale ne direct bi ki len ko may moy tafa mbay ak amaku mandoy waaw équipe boko mané da ngay téla libérer say supporter équipe boko mané da ngay téla libérer say supporter lolu moy yone lolu moy yone équipe boko djéko wala nga mën ko da ngay téla libérer say supporter lolu moy yone waaw bataille sama gars ñu ngi ci stade municipal bu ñaku rap gardien de but bi jappana balle bi tranquillement attention aïssé ndandoy bu kunoon ak aïssé dego bu ndiaxirat wa dego bu ndiaxirat ñu ngi jema defarat pour di mo gëna bax passe nako excentré gauche bu aïssé dego change le jeu bi complètement c'est latéral droit bu aïssé dego le numéro 11 mu ngi dem dafna ben attention le numéro 13 bu aïssé dego dafna ben ci excentré droit bi excentré droit bi le numéro 17 da kay dindi wala tapé na ci numéro 13 bi day centré wala da koy dindi balle bi gennana sama gars aïssé dego aïssé ndandoy mo mané gum ibrahima mbay néna merci beaucoup petit waaw ma len di beggé bu baakha ba attention wa aïssé ndandoy écarté nañ danger bi complètement batay aïssé dego bayi wuñu aïssé dego bu ndiaxirat bayi wuñu balle bi gennana touche aïssé ni say néna wuy sama nday tay ngandé wuy ayoy tay ngandé waaw aïssé ni lolo bëgg way aïssé ni néna wuy sama nday tay ngandé wuy ayoy tay ngandé mais nak aïssé ni farma fën day wa ndiaxirat samay walen day waaw samay way rakay football penda job la lion mang lay beggé bu baax penda job borom dama ñaal la lion de papa saw borom keur daawu sar mang lay beggé bu baax nday astu gay neena ma sha Allah ñu ngi lay beggé fatim samba neena waaw ma sha Allah nday koura mang lay beggé bu baax ba nday koura neena waaw ma sha Allah nday koura neena mous ma la bëgg barki yonenté bi ko bëgg bëgg na la nday koura waaw nday san deggal mo lolu rek waaw kamzo neena li mom du match ah le mot du match kamzo ah kamzo ko nu meune 2-0 rek ngane du match wa match bi jeexagul de lu ne meuna ci xew nak jeexagul kamzo match bi jeexagul lu ne meuna ci xew waaw lu ne meuna ci xew attention le numéro 17 aïssé dego da kay déposer wala défenseur yu bañna défenseur yu ñandoy bañna ki kal njaga dama sen neena l'homme fort ah njaga dama sen ah njaga ma lay bëggé de barki yonent bi ah ñaka ñaka ma seran worul ñaka dama sen barki yonent bi ñaka dama sen sama copain ñaka dama sen attention wa ay say dego bu ñaxraat waaw arbitre bi la na ñaka dama sen ma ngi lay bëggé bu baax content na ci yow de ñaka dama sen ya jëf way ki gala muntaga neena lan abonir rek maxu ña neena mous ana my cor oh my cor ndaysan gaari mo bëgg jaxé may koor quoi duma ko nangu ñaga dama sen néna le meilleur reporter félicitations mon frère barki yonent bi ñaga dama sen ya ñak ki ñaan néna muskalaf le meilleur reporter waaw ñaga dama sen néna muskalaf le meilleur reporter ya ñak ki ñaan lolu soxor du ko wax de lolu ñaga dama sen billahi borom xol bu nice moy wax lolu waaw muskalaf le meilleur reporter bëgé na la ñaga dama sen Karim mang lay beugé néna jajeuf Muscala Force Andiandoy jajeuf ñu ngi beugé bu baax aïssé ndandoy ba légui ni ño yar bal bi tranquillement le numéro 9 de aïssé ndandoy écarté nako ci flanc droit bi way défenseur bi mbeuk nako mu daldi gennante ba tay aïssé ndandoy ño yar bal bi ci milieu terrain bi arbitre sifflé na Kamzo Camara néna sali néna lan sala joueur bi waxal mako bu bi lay wax numéro 7 bi ah ok waaw kay way ke gala ñañ mbacc attention aïssé ndandoy ci flanc droit bi def nañ ben centre bal bi téré dina solo gardien de but bu aïssé dego def na ben bu guddu ci kaw attention le numéro 17 de aïssé dego défenseur bi écarté na danger bi ay ki gala ousseynou khouma néna merci kalaf yow rek lañuy top jajeuf ousseynou khouma ma ngi lay bégué ousseynou khouma bu baax ki gala attention le numéro 3 bu aïssé dego
delo wat na ginaaw numero 13 bu Aïssa Dego tapé na ben ci numero 17 bu Aïssa Dego dakay dindi wala dem na wanta jallul arbitre neena ya faute si ya faute amna ay ki gala jaxara gaku neena lan bonne continuation ñan doy rek lañuy top sadio ndong neena ya wor re waaw malik sis neena merci muskalaf mon frère wadda ousainu neena yasi man bark yonenta bi ay ci anjaka dama sen mang lay bege anjaka dama sen del nuyu le maire de la commune de sangalkam njaka dama sen dama bëgg nga nuyu pap saw waaw nuyul ma monsieur le maire fi commentel yow njaka dama sen nga nuyu pap saw nuyul ma monsieur le maire attention coup franc pour AIC Dego def nañu ben ci surface bal bi téré dina ci loxo gardien de but bu AIC Njagndoy waaw écarté na ben attention AIC Njagndoy ñu ngi jéma yégal décrocher na ben le numéro 2 changer le jeu bi complètement AIC Njagndoy ñu ngi dem ci camp AIC Dego ñu ngi dem def nañ ben centre bal bi téré dina ci loxo gardien de but bu AIC Dego tapé na ben attention I said they go ñoyar bal bi nonu simina terrain bi foot nako arbitre nañu jouer def na ben attaquant de pointe bi lay chercher waaw arbitre lu mu wax hors jeu ya hors jeu si hors jeu amna waaw sama gaay di bëggé amakuma ndoy ak tafa may waaw wa domagnal ndaysan wa domagnal ñoo maye direct bi sama gaay amakuma ndoy ak tafa may bu direct bi di nice rek ñom ñaar ñoko maye sama gaay waaw ñom ñaan ñoko mayé ay sey njandoy ñu ngi defaraat pour mu gëna baax numéro 2 de la sey njandoy tapé na ben simila terrain bi ñu ngi def ben 1-2 wa njandoy croché nako waaw def na faute ci kawam bu len gaay match bi demagul fenn ay sey dego match bi demagul fenn bu len yaax sen match buñ len rougé dañ len di pénaliser rek buñ len rougé yene am problème match bi demagul fenn premier mi-temps la 2-0 la lu nek meuna ci xew sama gaay calmer len rek sama gaay waw lu ne meuna xew ci match ba nga dogo démarrer waw attention coup franc pour AIC Njagndoy Malik Sis neena lan lay jao 2 ah lay jao 2 nga wax wala lan AIC Njagndoy attention genena profondeur bi baxna lu muy def day centre wala da kay recho bal bi genena 6 mètres pour AIC Dego da njaxirat AIC Dego bu njaxirat ñom momé 6 mètres AIC Dego bu njaxirat ñom momé 6 mètres sama gaay 6 mètres pour AIC Dego bu njaxirat waaw kan mo bind taxi bu guddi bi yeen Ayousou mané foot néna muskala borom Khalima plus grand reporter j'ai voulu être là mais malheureusement xara ma ngi ñew ma ne xara ma ñew attention AIC Dego tambal nañu ben bal bi gennagul ba legi AIC Dego ba legi ñu ngi dem ci camp AIC Njagndoy arbitre souffle na ma ne neena muskala forum Khalima le plus grand reporter j'ai voulu être là mais malheureusement bëgg suñu maire le plus jeune maire de la commune de Sangalkam Papa Sow l'officiel un jeune dynamique travailleur ambitieux un maire qui est toujours dans le temps de l'action djadjeuf mané foot ma nglay bëggé c'est mané foot content na ci yow bu baax barke rasoulallah fi nga waro nek de sama wet ñu reporter match bi attention coup franc pour AIC Dego bu ñakrat arbitre chef la na mu ngi leen di deglu def nañu ben wante baxul bal bi del na ci barrage bi ba legi AIC Dego ñu ngi ci côté camp AIC Njagndoy luñu bëgg moy dindi bi bi perte nañ bal bi AIC Njagndoy défenseur bi ci gina xol na ci kaw changer na jeu bi complètement attaquant de pointe bi la doon chercher mais amuko défenseur bu AIC Dego moyer bal bi lonu le numéro 3 mu ngi dem le numéro 3 def na ben ci kaw arbitre lu mu wax wa revenir na ci foot bi ñewat na ci foot bi ay mané foot content na ci yow ay Damino gay néna allez muskalaf defayant bi ay Damino bul tax ma wax li nga defon kérok 6h du matin nga yew dem tok feulé ci pharmacie ba dem jonkan ci buntu pharmacie ba 6h du matin nga yew dem tok fo lan mo la dalon ba nga yew 6h du matin dem tok fo AIC Dego bo ñaxraat ñu ngi ci surface yi AIC Dego def nañu benn لا اله الا الله ما واجي نمره دي استغفر الله رجع مع اربي دينا اورجا نو كي بودو ور اورجا دا غادي دامينو نانا مسكالاف ديفيان بي سامبا نانا ماما سالي كونتان اي اس اي بو ماك بي نجان دوي
Saidou Mbacho nena muskalaf yow rek lañuy topo Astoulaye nena Njan Doye rek ya def way Aïssa Njan Doye ba légui ni Aïssa Njan Doye ñu ngi jéma tabaxat bu mu gëna bax wa Aïssa Njan Doye la numéro 10 da lay Aïssa Njan Doye mo yar bal bi nonu tambal na bu gudu tambal na bu gudu tambal na bu gudu way ken neeku fo bal bi téré ji na ci loxo gardien bi bu Aïssa dégo bu ñaxiraat lu muy def Abdoulaye Camara néna Njan Doye rek Abdoulaye Camara ma ngi lay bégé bu baaxa baaxa Ndaye Fatou Diouf néna kunun rek ja jëf way Ndaye Fatou Diouf waaw waaw sama gaay konta na ci ende waaw waaw damino gay neena yow may koor la lay bolel waaw waaw bu attention Aïssa Njan Doye ah perdan nañ bal bi damino neena neena muskalaf yow may koor la lay bolel le numéro 9 de Aïssa Dego waccena bal bi tranquillement waaw waaw mais jallul défenseur bi bagn na ko dribbler waaw waaw gardien de but bi écarté nako non la bo gisul lo xam rek touche du fess damino gay neena muskalaf yow may koor la lay bolel wala si yaay boy le dem han may koor bu mu wax dara yaay boy de damino may koor bu mu wax dara yaay boy may koor bu mu gisande ak yaay boy de bu ko wax dara waaw waaw ay ak bes ndoy neena contant na ci yow muskalaf jajeuf way mohammed sambo laalal na ma keur bege na la bu baakha baax Aïssa Njan Doye ño yore touche nonu touche pour Aïssa Njan Doye attention le numéro 14 de Aïssa Njan Doye personne na bal bi Aïssa Dego bu ñaxiraat ño yarat bal bi nonu jelat nako nanguat nako arbitre neena touche pour Aïssa Dego bu ñaxiraat Aïssa Dego bu ñaxiraat gennat nañ bal bi waaw waaw non la dañuy bañ mu jaar waaw waaw xana manir badja xana do fi jaar lool la wa Njan Doye di def neena ataka bi xana manir badja xana do fi jaar waaw waaw lool la ko def de okay way waaw kay way ay damino neena lan mangi ni diko wo damino bul wo yaay boy ngir yalla damino bul wo yaay boy bal yaay boy famu nek rek damino bal yaay boy way damino yo demi nak ki kala mamadou joxane mang lay begge bu baakha baax mamadou joxane lum wax neena jaajeuf mam ndagn focus rek oh amna kufra amna mamadou joxane neena jaajeuf mam ndagn rek ki kala badimba neena bege mus wa kunun beg nañ ci yow jaajeuf wa kunun beg na ci ñom ak bes ma ngi lay bege ak bes neena Njan Doye rek ouz samba ma ngi lay bege bu baakha baax contant na ci yow bu baax wa di len fatale direct bi amakum ndoy ak tafan ndoy ño tafan mbay ño ko maye amakum ndoy ak tafan mbay ño maye direct bi wa ño maye direct bi wa kufra amna wa dafa leer kufra amna sama gaay waaw den fatale ni ñu ngi ci estade municipal bu ñakurap sama gaay digënté Aïssa Dego bu ñaxiraat ak Aïssa Njan Doye waaw mu ngi nonu soigneur yaangi nonu Cheikh Tidiane Doye sama papa Cheikh Tidiane Doye néna muskalaf ay mané foot deux enfants très fidèles à mon autre fils, le plus jeune maire de Sangalkam. Je vous aime comme j'aime le maire. Bon courage et bonne continuation. Amakum Ndoye et Tafa Mbaye. Jajef mon père, Cheikh Tidiane Doye. Kontane na bu baakha baax te mané foot kontane na te Tafa Mbaye tamit ak Amakum Ndoye kontane nañ. Waaw Mamadou Joxane néna muskalaf bekk nañ ci yow. Jajef Cheikh Tidiane Doye père kontane nañ de. Waaw Amakum Ndoye tamit xam nga Mortafa Mbaye bu len neexone rek aw duñ ma wax dara mais mom chaque match dañ may contact di wax ak man wa soxna aram ma ngi lay ziar ma ngi ni di def direct match bi damay direct match konon bi dama koy reporter suma pare dina la wo waaw buguma la tuddu direct wa gaay ak may suivre ma ngi def live direct fi ci stade municipal bu ñakurap waaw kay way koku sama jigen la duma tuddu turam waye sama xarit la sama jigen la momay wo telephone ni munuma ka ñaka jël aw kay way yow na la jamm sonor rek yow sama jigen ndaysan mati job neena muskalaf ya fi ne ya wor damino gay neena watim muskalaf jaajeuf gay contant na bu wer waaw mustafa neena muskalaf ya wor yow rek lañuy top ay miru neena muskalaf buñ la amul won fan lañ lay jëlé ndaysan fo len may jëlé ti mané bu ngeen ma amul won fo len may jele di neesa sama gaay yena bax yena gore waaw nday kura neena muskalaf kontana ci yow wa kay sama jigen kontana
Adamino Gay, ma ngi lay beggé bu baakha baax, ma ngi ñew lire sa commentaire bi. Waaw waaw, attention wa ay sé ñan doyo. Wa bal bi génnon génnon. Néna wa tim Domenial Muscalof mais Papa Sow dafa wara juksi salibataire yi. Hey mbay. Hey mbay. Ah yow lool nga wax. Yow Domino lool nga wax. Papa Sow dafa wara juksi salibataire. Papa Sow dafa wara juk walé Papa Sow nan lay juggé ci salibataire. Yow ban taxaway nga bëgg Papa Sow am ko salibataire. Yow wax ma rek nan lay nan ban taxaway la Papa Sow wara am ci salibataire. Ndax yow yaangi bokk salibataire bu mag sa kër ba paré di wax. Yow yaangi yor ab triple wa yow. Yaangi denc sa kër ben triple jek bo xamantene ni gaan wa yow. Way ba légui ni mu ci rami en gaay gisunu ko wa yow. Yow kay bu ko kokku non boko genee jox ko gaay rek salibataire jeex kër njaaylo. Bi nga denc sa kër Domino waaw xam nga buguma tuddu turam waaw waaw sama waay la nak waaw waaw Domino gay neena sap gel lo motax doko wax eh doma dugol de doma dugol de ki lay wax ndey asu gay lay wax nga nan sa gel mo do ko tuddu doma jaxase ak yaay boy de waaw waaw ndey asu gay mu ngi sa galé waaw lour fess del machallah lafciat ndey asu gay tet lour fess del waaw tollu ci digg ndendam ndaysan di salibataire nday asu gay tollu ci digg ndendam fess del sour keul machallah lafciat xamna dina ma mere nday asu gay dina ma mere ay sey ndian doy ba legui gaay ñu ngi football simulateur terrain bi wa ay sey ndian doy delu wat nañ ginaaw la numéro 15 da lay sey ndian doy tapé wat nako delu wat nañ ko ben yoon wa ndian doy ñu ngi def une touche balle wa ay sey ndian doy ba legui ñu ngi delu wat ginaaw yakantu wu ci dara gardien bi bu ay sey ndian doy contrôler na dal di koy écarter ci libéro bu ay sey ndian doy téna balle bi wa ndian doy ñu koy liggéey ndank ndank yakamtu wu ci dara attention perte nañ balle bi ay sey dego bu ñaxira ñoko yor ci flanc gauche bi ñu ngi lu muy def day dindi wala day centré dindi na ben déposé na def na centre arbitre sifflé na lu mu wax arbitre lu mu wax hors jeu ya hors jeu ya hors jeu Domino gay bégué na la ki ga la Khalil Diaye néna bas lan Bay Cheikh néna ken du yow billahi je suis content de toi gis na sa taxaway jajeuf Bay Cheikh Bay Cheikh ma lay contané bu baax wa mboro tamit content nañ ci yow Bay Cheikh Bay Cheikh ken du yow Bay Cheikh wa mboro tamit content nañ ci yow bu baakha baax Bay Cheikh ken du yow Bay Cheikh waw kay way ndey kuro lo wax di ndey kuro ay ngala xuma ma nglay beggé bu baakha baax ngala njaay barki yonent bi mo lepp lu jëm ci walum ndox lepp lu jëm ci walum ndox fi ci commune Sangal Kam ngala njaay moko yor barki yonent bi bu sañon commune bi ñeppay am ndox ngala njaay bu sañon mom jambatum ndox day jeex ci commune Sangal Kam guddek beccek ci lay dox dom ndey monsieur le maire de la commune de Sangal Kam ngala njaay beggé na la bu baakha baax ngala njaay mohamed samba néna nan 5-0 lañu bëgg les bleu blanc 105-0 ngeen bëgg waaw kay way Bay Cheikh néna ken du yow muscala Bay Cheikh content na Domino Goy néna il a employé beaucoup de salibataires et en tournée que des salibataires ah monsieur le maire ay salibataire rek la employé ay salibataire rek la yor Maudo ba ma ngi lay beggé bu baakha baax Maudo ba ma ngi lay beggé Koufra sama gaay Koufra pour AIC Dego bu ñaxiraat fiñu am Koufra bi baxna ndey kuro neena mous dirigeant AIC Ndian Doy Matar Ndoy salibataire la salibataire bu mag la Matar Ndoy salibataire bu mag la loy wax ni yow Matar Ndoy dirigeant bu AIC Ndian Doy han Ndoy Matar Ndoy salibataire bu mag la non Matar am da jabar yow amul jabar yow Maudo laal na ma keur Maudo content na ci yow woli ndaw beugé na la néna Medina Bambilor kessé waaw Medina Bambilor ma ngi leen di beugé bu baax Medina Bambilor ma ngi leen di contané bu wéré waaw woli ndaw néna lan Medina Bambilor Domino gay néna ngala né ko muy entraîner ndax biir bi toj han yow yaay wax lolu ngala njaay yow Domino dam yaay wax lolu ngala njaay ngala njaay muy entraîner ndax biir bi toj ngala njaay deeng nga lolu ndey kuro néna no amul dé en Matar Ndoy amul jabar ndaysan amul jabar Domino néna ngala né ko muy entraîner coup franc pour AIC Dego ma ngi ñew ci commentaire di sama gaay arbitre sifflé na def nañu ben néna nañ ko jouer wat arbitre néna nañ ko jouer wat d'accordul
Istanbul momo nena muskalafa est ce que douma lo yobou canal plus nga gérer classico bi barki yonante bi ay ci kon lu graw ngay gis boy bis boy kon lu graw ngay gis boy fils Istanbul boma yobou won canal plus asiko ki bi classico bi makay gérer kon lu graw ngay gis kon lu graw ngay gis kon anglais dinañ ginañ ki fan la jugué France yi ne wa mais waji fan la jugué wa Messi bi fan la jugué espagnol yi ne Messi bi fan la jugué nari sax dañ nan ki fan la jugué waji lan lay wax waji ban lak lay lak ni attention coup franc pour AS Dego def nañ ben dal na ci barrage bi baxul batay AS Dego ño xaj AS Ñandoy wa AS Dego dañu bëgg dindi bal bi but bi lañu bëgg dindi attention ñu ngi dem def nañu centre ben pas mal simet Simat. Wow, Job. Ngoma Job, begena la bu baax. Cherno Ousmane nena Muskalaf, merci beaucoup. Tu as un billet pour un stage en Allemagne. Ah Cherno Ousmane, defal lolou yow Cherno Ousmane. Barki yonent bi. Cherno Ousmane nena Muskalaf, am nga fi billet pour Espagne. Pour fan nga wax. Merci beaucoup Muskalaf, tu as un billet pour stage en Allemagne. Wow, kay. Wow. Nena amna fi billet pour stage Allemagne. Wa mais numay laké allemand moma jaxal man boba allemand lumay wax ak ñom wa cherno boma yobbo allemand bayima fa lumay wax ak allemand yi mais cherno boma yobbe allemand bayima fa lumay wax ak allemand yi ha dag may jangal bala ma dem waaw mawda ba neena nan neena jongul bandul kessé Ibrahima Seck nena lan penchum jaxirat rek barki yonent bi la numéro 2 de la AS Ñandoy attention dindina ben yorna bal bi ba leg ci mina terrain bi tapé na ci attaquant de pointe bu AS Ñandoy perte na bal bi défenseur bu AS Dego waaw arbitre revenir na support bi Ibrahima Seck nena penchum jaxirat rek Abdou Rahman Cissé nena félicitations tu es super Damino Gueye nena lan xana gisso Damino ma ngi ñew Damino nena xana gisso Timbir moy ñaan yow Damino Timbir xana gisso Timbir ngala moy président bi sélection bi so paré ma wax 11 titulaire waxal 11 titulaire wa Timbir ngane ngala ndjay moy président bi Damino yeb nga ngala ndjay nak ngala ndjay ngane Timbir mom moy président bi wa wax ma 11 kanakan la Ami Thioune mang lay bëggé nena ma sha Allah nena lan Kër Ndjay lo kagn la match Kër Ndjay lo vendredi 4ème heure vendredi le Kër Ndjay lo di football 4ème heure Ami Thioune vendredi 4ème heure le Kër Ndjay lo di football coup franc pour AS Dego bu ndiakhirat tek nañu coup franc bi ñu ngi déglu arbitre sifflé na def nañu ben ci point de penalty bi oh moyna simet sama gars moyna waaw di len fatali ni ki len may direct bi su demé bay nice rek amakum ndoy la sama gaay ak dafa am bay waaw Mamadou Diallo boné ma Muskalaf mané la Mamadou Diallo wa ni mbay gay fay don daf yusu ndour munaka ay mbay munaka ay yu delo ko motax Mamadou Diallo sore ma Muskalaf mané la Mamadou Diallo waaw dama lay lemu wa mbay gay fay day lemu yusu di lemu mbay gay fay attention defal ben rek écartel danger bi rek défenseur écarté danger bi rek wala lolou la nak football bo xamul fo jëm touche du fess delol ci touche rek Momar Ndoy néna AS Ñandoy rek lañuy top Sadio Ndong néna yaay borom dëkk bi Sadio Ndong ma ngi lay bëggé bu baax di contant ci yow bu baaxa baax Sadio waaw bëggé na la bu baaxa baax waaw AS Ñandoy ba légui AS Ñandoy ñu ngi seen côté camp wa AS Dego de leena xoj ci seen côté camp ba légui ni ñu ngi fexé ni ñu génné seen côté camp waaw ya faut amna Ndey Koura néna mous doma ray ah Ndey Koura waxna deug Mamadou Diallo na man mous manaka Mamadou Diallo boy ramasseur poussel ma xol attention le numéro 2 de AS Ñandoy limuy def retrait na ben 3ème but AS Ñandoy oh arbitre sifflé na Ndey Koura néna mous doma ray Ndey Koura loy lé duma la ray silan yow Souleymane Serk néna Muskalaf kay nan lewal atelier gypson eh boy atelier gypson fan la
Atelier Gibson fan la leralal ma lolou Atelier Gibson moy fan wa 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 Atelier Gibson ñu may invité lawol de est ce duma fi baye direct bi attention wa Aïssa Dego ba arbitre bi la non wa wa ñu na ci foot bi Souleymane Aïssa Souleymane ni nga ne ma kay ñaan lawol ci Atelier Gibson Atelier Gibson fan la ndey kuro loy re neena mus doma ray loy re mam sayni service neena bravo kununa Maudo ma ngi lay bégué bu baakha baax Maudo jaajeuf way mam sayni bégué na la bu baakha baax attention wa Aïssa Dego bu ñaxiraat yor nañ bal bi tranquillement li ñu bëgg mom moy def centre ben ce point de penalty bi ñu ngi naxante Aïssa Dego bu ñaxiraat ba légui delu wat nañ ginaaw pour défar mu gëna baax delu wat nañ ginaaw arbitre la na ya faute si ya faute sama gaay waaw 2-0 sama gaay pour le moment digënté Aïssa Dego bu ñaxiraat ak Aïssa Njay Ndoy bu kununa arbitre sifflé na faute sama gaay arbitre sifflé na faute papa cheikh tidiane ndoy ma ngi lay condamné bu baax awa ndoy ma ngi lay condamné bu baax wa kunun kulim djoum ma ngi len di bégué di len condamné bu baaxa baaxa baax wa kunun barki yonenté bi bék na ci ñëpp yeen wa kunun condamné na ci yeen ñëpp waaw mo na tay ma xé tay suwo kunun ñëpp ma wo muskalaf direct bi naru mo ñëw jay na mo direct bi dafa am bay ak amakum woma dama fo meunte ne ñewal suñu auto ngi ni garé yow kay ñu nax yow tank ba estat waaw non la dé waaw attention Aïssa Ndiagne Ndoy bal bi téré dina so loxo gardien de but bu Aïssa Dego relance na ben ci latéral droit bi attention Aïssa Dego ñu ngi dem arbitre lu mu wax dara amul arbitre néna ñu jouer dara amul le numéro 12 de Aïssa Dego Aïssa Ndiagne Ndoy attention def na crochet arbitre bayina avantage batay Aïssa Dego def na profondeur ben lu muy def da kay dindi wala day centre ba day dindi wala day centre crochet naka ben lu muy def mu ngi dem surface yi day joxe ben jox nako ben tapel rek ben ci surface yi attention bi bi lañu bëgg dindi awa Aïssa ñu ci surface day dorna wante cadre raoul mam sayni bege na lo damino gay neena muskalaf imagine le usine dole nga tek ko ci kan yi usine dole wa nga deug de Souleymane Seck neena atelier Gibson kunun la nek wa da ngeen may invité fofu ma xam atelier Gibson waaw sama gaay fin du premier mi-temps bi jeexna sama gaay premier mi-temps bi jeexna digënté Aïssa Ndiagne Ndoy da kunun ak Aïssa Dego bu ñaxiraat premier mi-temps bi jeexna sama gaay légui hein waaw Bendola ñi ngi doga ñew waaw sama gaay wa Bendola ñi ngi doga ñew ñi ngi nonu waaw Bendola duggu su nañ ñi ngi nonu ci stade bi gis ngeen leen ñu def jaune bleu nonu waaw di xaar seen heure mu dal di jot jaajeuf wa Bendola sama gaay Aïssa Ndiagne Ndoy ak Aïssa Dego mitan nañ instant bi ni Souleymane Seck nete atelier at Gibson moy kunun la nek ay ma ngi bëgge de ay ouza ay DJ bu mag bi ma ngi lay bëgge de jaajeuf way ouz samba neena bro content na ci yow amakum merci jaajeuf amakum ndoy ku ñu wara sante la ak Tafa Mbaye ño maye direct bi Cheikh Tidiane Fay neena muskalaf Cheikh Tidiane Fay lu mu wax Cheikh Tidiane Fay lire ko ani Cheikh Tidiane Fay neena muskalaf reporter match bi serer xana muskalaf do reporter match serer di xana ñan la Bendola waaw kay way Istanbul neena muskalaf kuy teye micro ci Senegal Yasiman Istanbul momo neena muskalaf kuy teye micro Senegal ya fi man Mamadou Diallo neena muskalaf may kor neena da nga am iri kunun astaghfirullah Mamadou Diallo neena muskalaf may kor neena da nga am iri kunun ay way wa kunun sama xarit lañ ma bëgg ma bëgg len lool rek la wa ñaxiraat bëgg ma bëgg len wa sangal kam bëgg ma bëgg len wa noflay bëgg ma bëgg len wa daru ciubu bëgg ma bëgg len wa lebu gi bëgg ma bëgg len barki yonante bi ak deug ban deuk la waxul defena waxna ñep de waaw adamino neena lan damino neena Tafa Mbaye taxi adamino holal match ci borom biiri Tafa isun dole moy gardien de but bi Tafa Mbaye nek lateral bi wax nga deug de Diouf Babs neena amakum Tafa Mbaye big up na len jaajeuf way jar nañu big up de ndax dañ ma wo telephone nema muskala fo meuntene ñewal suñu auto ngi ni garé ñolay yobbu aller ak retour ba paré lu war ci direct bi ñokay def waw
ñom non lañ koy doxale mat bi bi passé loolu lañu def garé sen auto yobuma aller ak retour ba paré li war ci direct mi ñu def ko motax bi dañoo taxawat garé sen auto néma aller ak retour lu war ci direct mi ñu def ko kon dafa am ay amakum ñu ngi leen di bëggé bu baax gaay may leen ma jël lu sedd dal di ñëwaat may leen ma jël lu sedd dal di ñëwaat ndaysaan ma ngi ñëwaat légui sama gaay tek leen sen baram fo ma dem ñëw Thank you.
Wow, sama guy. Aha. Wow, bahna wow. Len ni nga patli mo ko. Wow, bahna. Sama guy, ñu ci deuxième bilan bi instant bi ni. Digante ISA xarama ñew, xarama ñew. Ñu ci deuxième bilan bi sama guy. Ñu ci deuxième bataan bi digante I'm going to go down here. I'm going to go down here. Wow, some guy doesn't meet me. Kick it on, Nana Zoom, Doko, Wanya Tudi. A Zoom, Mawanya Tudi. Lino sar ma ngi lay beggé bu baax waaw cheikh tidiane fay néna dama ni nga reporté match sérère cheikh tidiane da nga bëgg ma reporté match sérère wa dégg na la cheikh tidiane si c'est djibi néna mbay wada ku ci borom bu né yu pap saw frère si doudou gey contane na ci yow wa lo lérul dé li nga bëgg wax lérul dé si c'est djibi néna mbay wada ku ci borom bone yu pap saw frère si doudou gey contane na ci yow ok wa legui zumbi wa legui wagnina ko legui lino sar zumbi wagnina ko su baxé rek nga wax ma fofu wa wagnina zumbi nak bu baxé rek waxal bu baxé rek waxal bu baxé rek waxal arbitre lumu souf le penalty okay wow okay dama don wax telephone okay gay bu len ma dakhare dama don wax telephone appel bobu munum ko won ñak jël wow ma ngi ci jéglu bu baaxa baax wow kay way ay lino neena yaangi fo wa lino kon baxna non wa jaajeuf lino kon baxna non rek nice jaajeuf lino la jaajeuf lino ñu ci deuxième bi dama bi sama gaay Aïssa Ndiandoy tek nañu bal bi Aïssa Ndiandoy libero bu Aïssa Ndiandoy acna ben ci kaw excentre bi lay chercher bal bi genena arbitre bal bi genena waw kay way bal bi genena touche pour Aïssa Dego na ndaxirata Aïssa Dego ñoy yar bal bi numéro 13 tapé na ben wante perte nako numéro 17 bu Aïssa Ndiandoy def nañu ben ba légui ni delo wat nañ len ko Aïssa Ndiandoy Aïssa Dego ñoy yar bal bi simila terrain bi dindina ko def na ben ci numéro 9 bi tapé na ci excentré droit bu Aïssa Dego lumuy def dokoy centré wala day tembal wala dafugul lolu dribble na ben passe na numéro 13 écartel ben ci côté gauche bi écarté nak ci côté gauche bi ya defna centre ben ci point de penalty bi bal bi genena abou aw nena muskalaf jiaré bégué jaajeuf abou aw bégué na la bu baax di contane ci yow bu baax abou aw wa di bégué ci tafa mbay ak amakum ndoy ño tax direct bi di nice ah ibousi ibrahim ndoy dc ma ngi lay bégué nena merci borom khalima Ibrahim Ndoy DC nena merci borom xarima le grand reporter numéro 10 au pied magique doxalal mon cher DC Ibrahim Ndoy mang lay beugé bu baax DC oh DC content na barki yolante bi Ibrahim Ndoy DC content na bu wër wa koku moy chef de cabinet bu pap saw elas khuma mangi en direct so amé lo may wax bindé ko su commentaire elas khuma bindé ko elas khuma mangi en direct elas khuma bindé ko okay way elas khuma dafa ma don wo téléphone mané ko mangi en direct bo amé lo may wax bindé ko rek bindé ko
Wow, I say Njanjoy, I say Njanjoy, Balegi, I say Dego, Limonotes, I say Dego, Crushana Bena, Lumoy Defo, Ecartana Balbi complètement, Sukoda Drabi, Exandra Drabo, I say Dego, Sandra Nabena, Susurfasi, Mbukan, Ecartana Danjabi, Balegi, I say Dego, Hotnanua, I say Njanjoy, Lenimorocard, I say Dego, Ecartana Bena, Sinimorotesvi, Lumoy Defo, the Goy Niva de Sandre, Tapan and Bena, Dello, what Nako, Bahul. Ibrahim Ndoye nena Muscala Borom Khalima le grand reporter numéro 10 au pied magique waaw nena doxalal mon cher djadjefay dessé Aïssé Ndiaye ñi ngi dem ci Aïssé Dego Aïssé Ndiaye le numéro 7 de Aïssé Ndiaye demul défenseur bagna batay balbi attention wa Aïssé Dego ñu ngi dem défenseur lu muy def ëmb nako balbi gënna Babs Sako, Nene Esad Bifumuneko, Esad Bangi Nyakurap, Kimon Esad Municipal Bunyakurap Boy, Sajon Dong, Nene Dego Bailenton, Dego Bailenton. Attention, I say Dego, le numéro 13, I say Dego Bunyakirata, Luni Def, Dindina Bena, Defal Sandra Rek, Defal Sandra Numugana Gawerek, Sandra Nabena, Supoint a penalty B, Guardian of Bibu, I say. Ndiaye yorna balbi dégagé nako ci kaw bu gudula def batay Aïssé Dego ño yar balbi numéro 4 bu Aïssé Dego écarté na ci numéro 13 bu Aïssé Dego lumuy def tapé wane ci milieu terrain bi wa Aïssé Dego ñu ngi togg pour mu gëna bax le numéro 13 lumuy def mu ngi dem tapé na benn c'est excentré gauche bi centre na ce point de penalty bi gardien bi bu Ndiaye japp na balbi tranquillement attention ba légui Aïssé Ndiaye ñu ngi dem écartel benn ci flanc droit bi le numéro 7 de Aïssé Ndiaye lu muy def da nga dindi wala day centré da Philippe Flap la don essayé wante jallul défenseur bi récupérer na balle bi tranquillement dal di écarté danger bi waaw balle bi gëna na ki gala papa Gane Ndiaye néna machallah Sadio Ndong néna Dego bayiléen togn Sadio Ndong ñu lay bëggé bu baaxa baax dila magal dila jox sa waccu way Sadio Ndong waaw batay wa Aïssé Dego pas mal mo football ñoo and pap Omar Seck néna ndam rek pap Omar Seck ñu ngi lay bëggé bu baax dila ziar dila condamné bu baax pap Omar Seck waaw ñu ngi lay condamné bu baax attention wa Aïssé Dego ñoo yar bal bi nonu Aïssé Dego waaw tembal nañ ben simila terrain bi pertat nañ ko Aïssé Ndiaye ñoo yar bal bi nonu ba Aïssé Ndiaye bal bi gëna na touche arbitre neena bal bi gëna na touche pour Aïssé Dego touche pour Aïssé Dego ñoo momi touche Mamadou Camara neena Djadjeuf Mousse touche pour Aïssé Dego kan lay push daf na ben bu gudd ci kaw wante demul le numéro 17 tapé na simila terrain bi pertat nañu bal bi Aïssé Dego ba légui contre nako bal bi gëna na touche Baba balbi dana touche Mamadou Camara begenala balle sibi nena mangi ziar Bayran borom Jakarta yi balle sibi Bayran moy borom Jakarta yi balle sibi nena mangi bege Bayran borom Jakarta yi Jakarta yi nek Ndiaylo Bayran ak mom tet Bayran naka de bol la ilaha illallah Bayran bol bu maga moy Bayran waaw Aïssé Ndiaye ba légui ñu ngi naxant ak ñom def na talonnade ci numéro 7 bi waaw profondeur bi baxna li ngeen football reyna waaw le numéro 7 bu Aïssé Ndiaye lu muy def da ngay dindi wala day centre tapé na benn ci numéro 2 bu Aïssé Ndiaye numéro 2 Aïssé Ndiaye baxna trop way attention Aïssé Ndiaye ba légui Baye Sène mang lay bëggé bu baaxa baax Baye Sène néna Ndiaye on t'aime waaw balle sibi néna waaw moko mom balle sibi Bayran mom Jakarta yi nek Kër Ndiaye lo Hey, Bayran bol le numéro 7 bu Aïssé Ndiaye limuy def jappana bal bi genagul ñu football wa Ndiaye ñu ngi benn 3ème but lañu bëgg dara amul néna nga juk Sisa Djibi néna Muscalaf Sey Mbaye Wade couture kunun borom bonay yu monsieur le maire paf saw kunun dam rek ok wa nga deug Mbaye Wade kudir kunun waaw borom boné yu monsieur le maire Mbaye Wade ma lay bëggé bu baax tailleur bu mag bi Mbaye Wade kenn du yow waaw man ma wax li waaw kunun kuy té ciseau kunun yaaka man Mbaye Wade ciseau ku koy té kunun yaaka man machine ku suy tok kunun yaaka man Mbaye Wade lol ma la ko nomé waaw Aïssé Dego kou franc amna
Kofra amna, Kofra amna. Omar Fay nena balasibi bandi, ah balasibi bandi la, balasibi bandi la kon. Abdurrahman Sis nena Muskalaf. Muskalaf two and nice. Merci, merci. Mustafa Mbaye et Amakoum Ndoye. Le bon Dieu soit avec vous, Mashallah. Baye Sen, nena reportage bi jarna yon. Mashallah, kontana bu baakha baax. Kontana balasibi nena mangi ziar Samandokh di Papa Sen. Ah, Papa Sen, moy Samandokh, lui Samandokh balasibi. Lan moy Samandokh balasibi. Ay bala bayil togn. Bayil togn balasibi. Hey Mbaye. Awaw direct bi muy nice rek Amakoum Ndoye mo fi jaar ak Dafa Mbaye waaw ñu ngi leen di bëggé bu baax di contané ci ñom waaw attention coup franc pour AC Dego arbitre sifflé na coup franc bi def nañu ben gardien de but bi japp nako tranquillement gardien de but bu ko non japp nako tranquillement ba paré dal di teud ci balle bi rayna ay simili waaw teud bobu nak moy ray ay simili da ngay teud pour ray tout rek ay simili lool ci la bok ci football la bok waaw ay sey ndandoy ba legui ay sey ndandoy maget wada lo wax yow maget wada neena mam ndagn rek waaw kay way maget wada neena mam ndagn rek lañuy top jaajeuf maget wada contane nañ ci yow bu baakha baakha bax waaw ba legui ay sey dego ay sey ndandoy waaw 2-0 pour le moment ay sey ndandoy mo mené gum 2-0 sama gaay attention ay sey ndandoy ñu ci plan droit bi arbitre sifflé na Ndoumbé Sadbou Samba nena ndam rek inshallah sama goal bi rek mo fa manké Edouard Mendy Ndey Assoumbaye nena AIC Ndiandoy ño bax ño upp doolé ja def way arbitre sifflé na coup franc pour AIC Dego def nañu ben ñu ci côté droit bi côté gauche bi le numéro 17 tackle nako genn na bal bi gennul batay AIC Ndiandoy def nañu ben AIC Ndiandoy numéro 7 bi croche bi baxna machallah attention AIC Ndiandoy 3ème but lañu bëgg le numéro 11 de AIC Ndiandoy dugg na surface yi croche nako ben croche wat nako tackle na attention Pas mal. Mamadou Camara lo neew lo wax neena wa mous khana da ngeen di faté mbenga mor ci célibataire yi yow Camara wax nga deug yow hélas mbenga la ilaha illallah attention numéro 11 bu AIC Ndiandoy genn na lumuy def AIC Ndiandoy 3ème but AIC Ndiandoy marqué le 3ème but sama gaay 3ème but pour AIC Ndiandoy de Kounouna. AIC Ndiandoy de Kounouna a marqué son 3ème but sama gaay 3-0 pour AIC Ndiandoy de Kounouna. Waaw doole yamul sama gaay doole yamul AIC Ndiandoy dugal na 3ème but wam AIC Ndiandoy de Kounouna dugal na 3ème but wam doole yamul sama gaay doole yamul ndey kouram badio neena AIC Ndiandoy rek ño bax ño upp doole Mamadou Camara neena elage menga da ngeen koy fatte celibataire yi elage menga dañ koy fatte celibataire yi wanga deug Damino Gay neena non Assane Khouma deuxième gardien wanga deug Maguette Wade neena man la chéri Mbaye Cisse premier supporter jaajeuf way Maguette Wade neena man la chéri Mbaye Cisse premier supporter Ndey Assoumbaye neena ndam rek inshallah mor Tala Fay neena AIC Ndiandoy kuno ndam rek zone 7 ñoy borom Maguette Wade neena c'est moi la femme de Mbaye Cisse premier supporter ah yay boy lal na keur barki yonante bi yay boy bo lal won keur mo russe yay boy mangi wax ci suwa ba legui lalo keur yay boy suwa ba legui mangi wax lalo keur ay la yay boy del lal keur ay de ka tela lal yay boy de ma tela liberal keur yi yay boy del tela liberer keur yi yay boy ah keur yi de ka tela liberer muy gena waaw 3-0 pour AIC Ndiandoy non la équipe boko mené donc koy wan boko djeko tela liberer ses supporters tela na liberer Abdoulaye Camara nena kounoun la deuk la waaw kay way ay ndiogu afia nena ki dañ ko wara duma yu metti arrêté sunu mam xaar mbay
Majaga. Ah, équipe boku mané dang kay djuma dé. Damino gay néna attaquant de pointe Ousseynou Khouma, borom tuddu Bouris bi. Waaw, kay way. Yow Damino ñing may libal ni, d'accord nako. Match borom biiri. Ñing may limal ni yépp. Waaw, ñoñu ay titulaire lañ. Ñoñu mom ñoo bokk équipe, ñing may limal ni ñépp. Waaw, Damino. A Jeff Way boy Damino. Fatou Mada Samba néna Njang Joy rek inshallah. Waaw, Njang Joy rek amul lenen. Attention. Oh, ya faute, arbitre néna faute. Dilen fatale ni ñu ngi ci stade municipal bu ñakurap sama gaay. Waaw, stade municipal bu ñakurap lañu nek ni. Waaw, ñu ngi fofu de stade municipal bu ñakurap. Waaw, attention. Ki galani Sadio Ndong néno doyolu ñu ah doyolu len 4e but ngeen laaj Sadio. 4e but ngeen laaj doyolu len. Waaw, Alsan Dabo néno vive Muscalaf, vive Njang Joy. Jajeuf Alsan, ma ngi lay bëggé bu baaxa baax. Waaw, attention, Aïssa Dego, le numéro 17, Aïssa Dego bu Njaxirat ak numéro 17 bu Njang Joy. Waaw, ñoko doon jaante légui. Attention, wa Aïssa Dego, perte nañ bal bi. Aïssa Njang Joy ñoo yara bal bi nonu, delu wat nañ ginaaw. Mortala gis na kër yi, delu wat nañ ginaaw. Gardien de but bi écarté na ci libéro bi. Damino Gueye ma ngi lay bëggé. Wa Aïssa Njang Joy ñu ngi bëgg génné sen côté camp. Arbitre néna bal bi génné na. Damino néna balle ci bi excentre droit. Wax nga dëgg dé borom biiri. Ball ci bi excentre droit. Waaw, classement bobu nangunako. Salima da sama néna Aïssa Njang Joy rek ma gën wa néna. Je remercie vous tous particulièrement à Tafa Mbay et Mbay Gakou jajeuf way Mbay Wade Tafa Mbay ak ama commando ño tax muy naise waaw arbitre néna coup franc pour Aïssa Dego. Silla Abdou néna Moussa Yafine Pap Moussa Samba néna El Hadj Khouma APR nga woma ayé Pap Moussa Samba néna c'est El Hadj Khouma après nga woma Pap Omar Seck néna Mam Njang Kessé 5-0 la bëgg billahi amul xalat sax aha waaw kay way Fatim Samba laalal na ma cœur bëggé na lo bu baax bi dem fay néna Njang Njaylo ban jour lay jouer vendredi 4e heure lay football ki gala ndike Njay néna doole yamul Mohamed Samba néna Aïssa Njang Joy ñoko Aïssa Njang Joy ñoko am fofu mo a ñom ngay am fofu nga bëgg wax coup franc pour Aïssa Dego arbitre sifflé na coup franc pour Aïssa Dego ñu ngi déglu arbitre bi ñew na ci bal bi def na ben bal bi génna cadrawul Silla Abdou néna yow li yalla yow kess xawma lan la day ñogo afia néna are xaar Mbay Madiaga la koy yobbu Dego dafa dof xana Wali Jone néna ma sha Allah Njang Joy waaw Wali Jone ma ngi lay bëggé bu baaxa baax Waaw, le numéro 17 de la Aïssa Njang Joy moy yar bal bi nonu écarté na jeu bi complètement Njang Joy perte nañ bal bi wa Aïssa Dego Njang Joy récupère wat na bal bi wa Njang Joy ñu ngi dem rafet na supporter yu xunañ lu muy def day centre wala centre na ben wante baxul supporter yi ñoo gawa contane kenn du ñom ak ñoo gawa bekk supporter ndaysan supporter gaaw bekk ndaysan Mamadou Ndiaye ma ngi lay bëggé bu baax waaw arbitre sifflé na ki kala Njang Mbatcho néna Damino bayil sa grand yi ngay roubé waaw Damino ay grand homme rek lay roubé Damino Mamadou Ndiaye ma ngi lay bëggé bu baaxa baax néna kalaf ana supporter yi kunoon yi xana nekkuñu ci terrain bi ñu ngi fi dé xamna match bi amul pression rek ndax niñuy def Estade Galandou Diouf mom doyna war niñuy def Estade Galandou Diouf buñ ko defone fi day wacc ba zéro supporter de Kounouni mais bi mom dañu ñew tranquillement di sétan match bi tranquillement waaw Aïssa Njang Joy waaw Aïssa Njang Joy ba légui perte nañ bal bi Aïssa Dego bu Njaxirat ñoo yar bal bi nonu def na ben wante jallul Pap Moussa Samba ma ngi lay bëggé Pap Moussa Samba néna Mous ban la El Hadj Khouma après nga woma Pap Moussa Samba El Hadj Khouma la El Hadj Khouma xana yoro connection yow El Hadj Khouma néna après nga woma El Hadj Khouma nala wo ciow di jib nday ki gala Mbay Khouma néna kalaf nala may ñaarel muk ci aduna doyna seug Mbay may ka sa bop bu fekke amo mayal sa bop nga am budé am nga ben doli lal sa bop muy ñaar budé am nga ñaar doli lal sa bop muy ñett budé am nga ñett doli lal sa bop muy ñent
li moy bëgg may may na lako c'est là abdou néna ok ki galla ñogu afia néna né mais gaay ñu partager direct bi way waaw partager len direct bi dé len partager direct bi sama gaay dé len ko partager waaw amna ci solo ay say ñan doy waaw ñogu afia condamna ñofu afia néna dé len partager direct bi way khalima tv khalima tv yena fi ne ligay lingay def neex na ya jof way ñogu afia contant na ci yow le numéro 2 ray c'est kunona numéro 2 bu ay c'est kunon tapé na ci numéro 17 bi dafa fort pas mal damino gay kalamu neena lan kalamu neena ay c'est dego yewulen ndaysan koy nelaw na nga yewulen ndaysan lolu kalamu wax mu ki kala mu mar ndoy neena mam ndjay équipe bu ndaw duko fonto damino gay neena mbay xuma c'est mbay degen xuma ok mbay attention ay c'est kunona mbay xuma moy mbay degena wa del telo wax way mbay degen la wa kay way del telo wax way ndey kuro loy re ay way ndey kuro loy re war nga ñu wax loy re li ngay re la xamul la yow ndey kuro bari nga ay bañ de xamna lolu mom bari nga ay bañ torop ñoxor ndjay nga re ciere ji safna laalu nga re ratio wa kunon 4e but lañu bëgg la ilaha illallah daron sa ci gol bi set xol instant kunon dañuy football match bi tranquillement sans pression joueur yi à l'aise lañuy footballer match bi instant bi ni supporter yi nak dañu tok yaru nice melni ñuy photo xolal tok rek lay tegle seen tank melni du supporter kunun yi ñi gis assat ngalandu juuf té supporter yi dañoo silwise xolal jamlu nice tok sétane tranquillement damino gay néna nday kuro melni ku teggi natu dan waxal way damino nday kuro mu may bëgg ray ak ay ré mu may signe rek nday kuro mi coup franc pour AIC Ndiandoy non corner pour AIC Ndiandoy akama bari wax baxul corner pour AIC Ndiandoy ñu ngi déglu arbitre bi AIC Ndiandoy amna joueur bu blessé nalé mom lañuy xaar li kala Ahmed Ndumbuya néna mam Ndiandoy kessé 5-0 la bëgg Ndumbé Sambu néna la na mus mangi content bu baax nak c'est element croix rouge waaw ñi nek fofu seen liguey rafet na trop machallah waaw Ndumbé sat bu neena content na c'est element croix rouge ndax seen liguey rafet na trop jaajeuf Ndumbé cheikh tidiane fay neena mus yaangi off sama commentaire ay cheikh tidiane lo wax ñewati cheikh tidiane ñewati way cheikh tidiane li nga wax ñewati ma xol wali jonne loy re tet wuli jonne loy re coup franc ma ngi ñew ci commentaire yi corner pour AIC Ndiandoy corner bi jouer nañ ko tek nañ ko dal di koy jouer ma ngi ñew ci commentaire yi AIC Ndiandoy ñu ngi ci côté camp wu AIC Dego récupérer nañ balle bi contre attaque pour AIC Dego arbitre sifflana Mohamed Samba néna 5-0 rek ki gala Demba Wade néna kunun rek ñoo ngi sédan direct bi fi Espagne ñoo ngi sétan direct bi depuis Espagne frère sa reporter bi neexna way jaajeuf way Demba Wade begenalo Mohamed begenalo bu baakha baax Cheikh Tidiane Fay neena lan match ku non e keur ndjay lo la nam Cheikh Tidiane ku non keur ndjay lo nga nam yalla nañ dajé final Ndey Astou Mbadj neena billahi ndey yow la andal ko am li tamit rek wa kay way man comprendreuma le wali jonne na muskala borom khalima yow lay retan loy re ci man day wali jonne wa lan ngay re ci man wali jonne wax ma li ngay re ci man waxal rek li ngay few fexel ba wax li ngay re ci man waaw mbay xuma ma ngi lay beugé waaw mbay degen neena kalaf japp si rek ma may la ñaarel doyna mbay degen ma doyna boma kay may jox sa bop rek ma xamna ni yaama gëna yité wo ñaarel man paréguma jox sa bop rek may degen boma yéné ñaaral yéné na la ko lu ko raw boma ko yéné ben yéné na la ko ñaar nga yéné mako ñaar ma yéné la ko ñet waaw wa essay wa bal bi genn na ndey kuro néna ya man ya upp doolé barki yonent bi kon lool ngay ré
ma man ma ëpp doole waaw waaw attention la numéro 11 da lay sé ndjan doy numéro 11 bu lay sé ndjan doy tapé nañ ben waay sé ndjan doy nak dañuy instant ni sans pression zéro pression lañuy footballé match bi attention bal bi day gëna wala bal bi day gëna wala gënagul ñu ngi xex ci bal bi bénagul ya faute mohamed samba néna ñongi sétane match bi depuis mbour jaajeuf mohamed samba ñongi bëggé wa mbour yépp ndiogu afia néna dina la may ñaarël kunun way doyna ay sourna ñaarël sourna ñaarël budé ciép sourna budé ndox mandina wa budé ndox nana ba mandi ñaarël budé ciép sourna budé ndox mandina bu yag doyna seuk waw doyna seuk sama gaay doyna ay yow ndiogu afia doyna ay yow man kenn duma duggal attention wa ay sey ñan joy ñu ngi dem ci kanwu ay sey dego ay sey ñan joy 4e bi lañu bëgg ay sey ñan joy ñu surface yi lu muy def door na beno cadreul pas mal ñogu afia bëgé na lo sadio ndong ay way commentaire yaay boy nday cham wa kay way yaay boy ngi non di re madame ngoma ngi nonu di re yaay boy yaangi dégg dé mbay dégen ñaarel lamay ñaanal ñam bay wad ñaanal lañ may ñaanal yaangi dégg de yaay boy waaw ay ñom ki afia ñogu afia ñaarel lañ may ñaanal waaw kay way madam ngoma ngi nonu seligne bi yaay boy ngi nonu di len ré waaw fi kenn du ko fi jëwé ndax mo ngi am connexion bu doy di ma top lu ngeen wax mu ngi dégg man kenn duma duggal yaay boy kenn duma duggal waaw bakkan jamm la bëgg barki yonent bi magad wad neena numéro 2 ASC numéro 2 ASC yow rek lañuy top numéro 2 bi baxna trop bu ASC bi baxna trop waaw magued wado bege na la fatou samba mang lay bege bu bax la la ma ay cœur ASC djibi mang lay bege bu bax neena muskalaf man la mbay wado ratio wa corona ñu ngi dem numéro 11 bu corona waaw jappana bal bi centre ben rek tagal ben rek tagna ben ci point penalty bi dafa upp batay pass bu upp mo gën bu gatt batay wa kunun 4e but lañu chercher ñu ngi ci surface wa kunun wa ASDgo ñu ngi bañ ASDgo ndaxraat ñu ngi bañ écarté nañ danger bi ASA ndaxraat écarté nañ danger bi complètement waaw wa kunun récupérer nañ bal bi ASA kunun djibi ma lay bëggé bu baax ma ngi ñëw ci commentaire bi ASDgo arbitre siffle na djibi néna muskalaf man la mbay wad kuté bu kunun a part ndjan doy pap saw rek lañuy top waw kay way ya jeuf mbay wad a part ndjan doy pap saw rek lañuy top nday kura neena mbay xuma tapet la mbay degen tapet la wa ba pare mo may outlo ñaarel nday assumba neena khalifay cheri bebe tay neena contane na amul telephone motax waw kay way nek contane na bu wër nday assumba Khalifa contane nañ su mom attention coup franc pour ASDgo dafna ben wandi dafa upp bal bi gënna Cheikh Tidiane Fay néna mus xana dégo serreur nga reporter match bi Cheikh Tidiane Fay xana yow match serreur yow yitel na la dé Cheikh Tidiane Fay match serreur yitel na la dé yow Cheikh Tidiane Fay légui li nga bëgg moy tok sa galé ma tok fi di wax rek man wal na tok fi nga tok sa galé tek la say tank di nan lu sédda man may wax rek jëmalé fajar di wax rek hey mbay Cheikh Tidiane Fay damino gay néna donc bayil doxane bi muskalaf way bu no ma jaxase ak yaay boy damino waxal lu la neex waxal lu la neex yow damino nan muskalaf bayil doxane bi yaay boy mu ngi seran direct bi dé man yo yëngaluma dé yow damino li ngay wax nonu yaay boy lolou yëngaluko nday fadou jak néna konun rek nday ya yaay boy néna lan dañuy bayyi direct bi dé waaw wala nak yaay boy néna nak bu féké da ngeen néra outal muskalaf ñaarel dañuy bayyi direct bi waaw kay yaay boy yeen ngi dégg wa konun wa ndaxraat yeen ngi dégg wa kër ndialo yeen ngi dégg yaay boy néna bu ngeen néra outal muskalaf ñaarel direct bi dañ koy bayyi waxna deug dé bu len mo bëggé outal ñaarel direct bi dañ koy bayyi dé waaw dañ koy bayyi dé bul sonu kay kuma fi bëgg outal ñaarel direct bi ñu bayyi ko waaw direct bi lañuy bax wa yaay boy baay buma ñew ñu waxtane lolu yow lo bëgg rek lay dox yaay boy lo bëgg rek lay dox instant bo ne mon arrêtel ni ma arrêté ni yaay boy bo ne mon direct bi xolal nafiyam li yusuf ndour nan bu fi yemon sax mu neex bo ne mo won muskalaf nafiyam mu yem fi legi barki yonent bi wa yaw
buka waxon legui ma lem samay bagage yaay boy bu non muskalaf ne fi direct bi yam ma lem samay bagage legui wa yow dal di sey bakkan jamm la beug Babacar Ndiaye neena fas ko non kasse Mamadou Faye neena wa Maroc muskalaf borom Khalima yow rek lañuy top wa Maroc condamna ci ñom bu baakha baax wa Maroc ma ngi leen di bégué bu baakha baax di leen condamné waaw Mamadou Diouf bégué na la bu wër bégué wa Maroc tay 6 ma ngi lay bégué Damino Gay neena may koor fo nekk Ndombour Samba neena Aminta Soare je suis très fier de AIC Ndiagne Doy Cheikh Tidiane Faye neena Mousse de waaw ma Mousse kay Mamita neena lolu forna de way Mamita waxala gaay may direct yaay boy di sedan ñu bëgg ma utlo ñaarel direct bi neex rek ñu bëgg ma fe dig ñaarel gaay direct bi bu mu neex ba ngeen dig ma fi ñaarel mukse aduna Mamita waxala gaay yaay boy neena buñu continuer dima ñaanal ay ñaarel direct bi lay arrêter dootul amati waaw bu ko defé ñun ñep ñu yem ci légui may togalé wa légui may togalé ñun ñep ñu yem ci attention AIC Ndiagne Doy 4ème but lañu bëgg wa AIC Ndiagne Doy ñu ngi pomper dem na mu ngay dem numéro 17 bi def na ben centre numéro 17 bi waaw Mamita, Namita Nena, Ale, Monsieur et Madame Ngom, love sir bu. Wow, kay way, I mean Mamita. Wow, kay way, why. Ndax yalla sax nga jappalé ñu. Ndax yalla Mamita nga jappalé ñu. Mamita réwal dé. Ñew ba sama direct bëgg ma outlo ay ñaarel. Direct bi neex rek ñu bëgg ma outlo ñaarel. Way, duma ko nangu. Babacar Ndiaye Nena ak Fass Kounoun Ren amul kudul ñam. Aha, ya wax lolu. Wow, Sall Mamadou Nena merci beaucoup. Maguette Wade neena li ngay reporter neexna way ya fi ne jajeuf way Maguette Wade contane ci yow bu wéré wér Aïssa Diego ñi ngi pomper wa Aïssa Diego perte nañ bal bi AIC Ndiagne Doy ñu ngi yégal contre attaque daf na profondeur attention mu ngay dem excentre gauche ba mu ngay dem dugna surface retrait na ben bal bi terrain den sox gardien bi bu Aïssa Diego dégage na ma long dégage bal bi genn na Maguette Wade neena li ngay reporter neexna way ya fi ne Cheikh Tidiane Faye neena yaangi bab yaay boy de waaw yaay boy dama kay bab waaw yaay boy dama kay bab Cheikh Tidiane waaw yaay boy dama kay bab waaw lu mu bëgg nako lu ko neexna ma waaw lu ko neexna ma de bu ne ma won na fi yam tamit daf fi yam legi ma lem samay bagage jaar ni waaw lem samay bagage jaar ni waaw lo lay def de waaw ay amul kum doy mo maye direct bi wala dafa maye ka maye de waaw contrat bi yeb lay sanni fele contrat bi dox sama digantek amakum ak dafa may buñu mayé direct bi tamit contrat bi lay sanni fele dem top yaay boy barki yoronte bi momay jox may lek dima jox may nan di fot sama yere dima topato waaw ndaysan degal lolu Cheikh Tidiane neena ñangi bab yaay boy de waaw pap rodri ma ngi ñew attention Aïssa Diego AIC Diego ñu ngi ci kaawu AIC Ndiagne Doy defal ben centre def na ben ci numéro 6 bi wacce na bal bi door na mais dafa upp Pape Rodri neena pourquoi chaque jour ñuy génné Mamadou Wali Diona mu ngay ré Sadio Kounoun neena Fass Kounoun lundi Ndey Koura neena ay way mu ko lay ré Damino Gay neena mais Muskalaf imaginer monsieur le maire c'est tak Baraza bi nek ci milieu terrain bi wax nga deug monsieur le maire mom tamit day yar bir wax nga deug de Damino yow classement bi nga joxe ni man d'accord na ci Damino classement bobu d'accord na ci Cheikh Tidiane neena bo fi yemone sax mu neex ndax gagné nañu Cheikh Tidiane neena suma fi yemone sax mu neex ndax ñom gagné nañ ba paré waaw Diop Nabu neena billahi bas sama joueur bi yow rek lay top waaw Kala Moussa Dabo ma ngi lay bëggé bu baax neena yow ya nobaté way waaw waaw ma tay nobaté dé waaw Kala Moussa ma tay nobaté ragaluma lolu Kala Moussa li gaay naan ragaluma lolu barki yonenté bi boy puzzle bu yaax direct boy le numéro 10 da AIC Diego ñu ngi dem AIC Diego ñu ngi temporiser di def ben AIC Diego Mamita neena yaru len bayi len mer waaw Damino Mamita neena nga bayi mer AIC Diego ñu surface bi lañu bëgg dindi la ila limu rata reyna Damino Mamita neena nga bayi mer neena nga bayi monsieur le maire Damino
mami da ne na nga kecet ci maire waaw waaw li nga ndiom nan kecet len ma ci monsieur le maire nga ndiop mbey mbey mu neena kecet len ma ci waaw mami da ne na nga kecet ci maire yow waaw waaw cheikh follow neena xana do xol bo xol ñeppay ñam ki galo mamadou ndjay neena kalaf sama commentaire bi lire ko wa defalat ko dugalat ko mamadou dugalat ko mo xol souleyman sek neena aïssé ndian doy rek ay mamadou sa commentaire andi wat ko mamar ndoy neena aïssé ndian doy la le plus grand aïssé de cette zone babacar ndjay neena kunun lundi dangay ñam aha fas kunun ak kunun lundi ndaysan ndawlu reuy nday khadi ndjay neena ndian doy rek lañuy top waw kay way mamita neena direct bi day wacc bay wacc stress mamita neena direct bi day wacc stress waw waw ahmed dumbuya neena non mais bas deux lan la bokal messi en deux bi lan la bokal messi mais wax nga deug deux kunun bi baxna trop numéro 2 bu kunun bi xawma kan la nak mais dimono 2 bu kunun baxna trop wa pa cheikhou neena navetane bu nekké kunun la waaw kay way kala musa dabo neena kon jam ci yow waaw waaw kala musa dema ñaanal rek kala musa barki yonentibi waaw waaw dema ñaanal rek amul leneen salima da samba neena mam ndjanjoy kesse nday khadi ndjay neena Bas mo meilleur nday koura neena babacar ndjay dangay xaar ah babacar ndjay nday koura neena dangay xaar tay lolu babacar ndjay wuyul nday koura neena dangay xaar babacar nday koura neena dangay xaar damino gay neena say commentaire jarna lune takka bayyi di 20 mes commentaire say commentaire jarna lune da nga bayyi di 20 mes commentaire ayda mbaj neena mam ndjagn kesse ndiogu afia neena fas kunun lundi prochain inshallah arrête suñu mam attention ma commentaire xaar ma ngi ñew ci commentaire yi coup franc pour aïssé dego daf nañu ben cadreul ndiogu afia neena fas kunun lundi da ngay xaar inshallah rabbi neena are xaar may la lay yobbu waaw ndombour samba neena combat samba chéri gorgui kounoun je suis très content de toi pour le reportage je suis très content de mon aïssé ci kaw ci kanam jaajeuf ndombour samba content nañ bu baakha baax ndombour waaw le numéro 4 de aïssé ndian doy mo yar bal bi nonou attention aïssé ndian doy excentre droit aïssé ndian doy ñu ngay dem mamadou ndjay xarama lire commentaire mamadou ndjay bala muy dal sama ko walay xama lire ko mamadou ndjay neena ñama ñama yi lu faraw tek bi laj len ko ñama yi lan li nga wax moy lan comprendre ruma de mamadou ndjay neena ñama ñama yi lu faraw tek bi laj len ko babacar ndjay neena muskalof wax ko ci kaw kunun lundi da ngay ñam ah kunun lundi day ñam ah dinañ ci xam dara lundi mom ma nga estade mom dina xam ndax attention arbitre waaw orjo babacar ndjay nga ne muskalof wax ko ci kaw kunun lundi day ñam wa dinañ ci xam dara prince job ma ngi lay bëgge bu baaxa baax waaw ay prince job neena fas kunun lundi dañu lay neena fas kunun lundi dañ lay tedde astaghfirullah la ilaha illallah magen wada neena fas kunun duñu sen morom waw kay way magen wada neena yeen wa fas kunun ñun wa kunun duñu sen morom magen wada loolu la wax de lundi du yomb kon lundi du yomb fas kunun ak kunun lundi du yomb de damino gay neena ñama yi ins bi da fay yeungal de ñama yi ñoy ñan nday assumbaaj neena lan lu neexal waxtaan la rek kunun rek ndaysan lolou du yomba de waaw sama gaay match bi nak le mu jeex attention momar ndoy fas kunun neena demb ngeen juddu suñu kanam bëgg ñu yeb ay way match fas kunun ak kunun dina neex de sama gaay match bobu dina neex de
la ilaha illallah den ci xam dara andre fas kunun hakunun den ci xam dara match bobu match derby la den ci xam dara attention wa ay sen janjoy wa ay sen janjoy ba legui damino neena wa kunun moy ñama ñama yi ñam lolu dafa yag ah damino ah wa kunun ñama ñama yi damino okay degnala damino wa 6 minutes mo dess sama gaay ci match bi xamna legui mu jeex match bi xamna legui mu jeex sama gaay cheikh tidiane fay ma ngi lay beugé ndiogu afia neena wa keur ndjaylo ndiogu afia lum wax neena wa keur ndiogu afia neena wa keur ndjaylo ñoy ñama ñama yi ndiogu afia neena wa keur ndjaylo ñoy ñama ñama yi cheikh tidiane neena khalima tv la voix de la commune de sangalkam jajeuf cheikh tidiane fay contane na bu baakha baakha salima da samba neena wa keur ndjaylo babakar ndjay neena fas kunun moy diriger ay wayl match bobu ken duma ka netali ngone ñaana na ale ndagn doy match bobu ken duma ka netali fas kunun ak kunun rek waaw waaw ikala momo ndjay neena ñama ñama lutax ñune neena ñama ñama lutax ñune ngone ñaa neena ale ndagn doy lay gay neena match bobu niveau la lay gay neena match bobu niveau la mbaccio ki gala ndagn mbaccio neena muskalaf yama gënal damino waaw kay way damino sereewul ndombour samba neena fas kunun beso sas kunun beso job nabu lum wax job nabu neena billahi sama xol sedna job nabu contane nañ bu baakha baax ci yow job nabu waaw wa sama gaay match bi leg mu jeex nak li fi dess baretul ay 5 minutes yoy suma djumul waaw digante fas kunu ay wa digan banan fas kunun cedet ma yow ma ngi télé reporter match bi sa te jorogul est ce que gaay yene may yobale de yene may yobale la len wax ay pap omar ma nglay beggé bu baakha baax pap omar lo wax pap omar sek neena fas kunun billahi day xaar fas kunun day xaar lu bari tamit ndagn doy kessé damino lu mu wax damino neena ñama ñama yi dañoo bayyi tak persi motax ñu mëna dugalat bi nday fatou jak neena wa kunun du équipe nday fatou jak neena kunun du équipe nday sa degal ma lool rek chek ki gala chek flow neena wa keur ndjaylo ñoy ñama ñama yi fatou samba neena fas kunun wax rek lañu man te wa kunun dañuy jëf nday sa loolu forna ndiogu afia neena fas kunun match bi noko bëgge ma gagner lako mati job neena samba Mati Diop Samba neena MLN live bi Khalima TV c'est le meilleur waaw Mati Diop neena MLN live bi Fat neena MLN live bi Khalima TV c'est le meilleur Istanbul neena Muskala Fas Kunun dina go door ay 39-0 ay way Istanbul neena Fas Kunun dinañ lañ door ay 39-0 premier mi-temps 39-0 premier mi-temps 39-0 ngeen bëgg door wa Fas Kunun premier mi-temps Istanbul ya wax lolu meme ki gallo momadou ndjay neena fas kunun mo man kunun ay way lol dinañ ci xam dara lundi job nabu neena ya man ya upp dole jaajeuf job nabu mohammed samba neena fas kunun ah kunun ño bokk nday ño bokk bay lol deug la lolou deug la lolou deug la lolou deug la ndaysan lolou deug la match bobu de gan ken duma ka netali Ramatoulaye neena ale ndagn doy ndey koura neena ki dafa dof ñu ngi tekkun dede attention wa Aïssé ndagn doy ñu ngi dem ci kawu Aïssé Dego Aïssé ndagn doy ñu ngay dem ci kawu Aïssé Dego le numéro 4 de l'Aïssé ndagn doy moy herbal bi nonu damino lo wax ma ngi ñew wa Aïssé ndagn doy simila terrain bi wa Aïssé ndagn doy pert nañ bal bi récupérer wat nañ ko récupéré wat nañ ko Aïssé ñan joy ba légui le numéro 8 tapé na benno dafa guddou damino néna muskalaf wayalma kusa yaay di taka persi do meuna duggal bi so duggalé bi orge lay don ba mu raté son bi yag quel inspiration duma ko way damino doma duggal duma ko way ndey koura ma ngi lay bégué ndombour samba néna fas kunun bes buñu ko jappé kagn dor bu lila la rewantu ñu genné ko dekk bi néna ndey kura de ngeen ndombur lu mu wax néna fas kunun buñ ko jappé dañ koy door bu metti té jour bu fa rewantu ñu genné la dekk bi ndaysan déggal ma lolu rek ndombur cheikh tidiane fay néna fas kunun yarul ñoleen dalal yarul
waaw gay way dalal cheikh tidiane fay neena wa fas kunu nañu yaru ndax ñom ñoo len dalal nday kura neena billahi ibrahima mbay neena na don ngalan du juuf rek waaw gay way ibrahima mbay neena na don ngalan du juuf rek waaw oh lol dina reuy fas kunu ak kunu lol match la momadou ndjay neena kunu ñoy ñama ñama yi momadou ndjay neena kunu ñoy ñama ñama yi ndaysan match bobu ndaw lu reuy ko ko tare dalé lu reuy ndaysan fas kunu ku tare match bobu tare lu reuy ay check flow mang lay bégué néna fas kunu arrêt bougi dem ma nax ko néna arrêt bu ngeen dem mu nax len check flow néna fas kunu arrêt buñu dem mu nax la attention wa kunu 4ème but lañu bëggo 4ème but pour aïssé kunu ay way defal ben la ilaha illallah Radanako. Non. Dañu doyal rek. Wa kunu dañu doyal rek. Occasion de but ñira la ni dañu doyal rek. Nday kura neena li neexna way. Waaw ku nekk yaangi kaño sa morom de. Attention wa kunu 4ème but. Arbitre lu wax hors jeu. Wa kunu duggal nañ 4ème but arbitre ne hors jeu. Ay Sallo Mamadou. Nena Khawaja 100% derrière Aïssé Ndiandoy Babacar Ndiaye nena kunun wax lañu mën def len dankar ñu won len nan la ak nakala Babacar Ndiaye nena wa kunun wax rek lañu mën nañu def dank rek ñu won len nan la ak nakala lool la Babacar wax Ndaysan xamna ne match bi lis dess beretul lissidas baretul abdoulaye camara neena wa zone 7 de len joxe homme di match way ngene jox ko bas waw kay way ali matou sadia li ndjay neena bayilen wax bi jour ba dinañ xam ku meun sa morom doon inshallah fas kunun kasse fatou job neena bonne continuation a ndagn doy ndam rek inshallah waw kay way Adamino gay neena lolou match la de mais na don ngalandou diouf rek xamna fas kunun buñu gagné wa kunun dañu lendi déloger Damino neena wa fas kunun buñu bañé kunun buñu gagné kunun len déloger Ndey Koura neena Babacar Ndiaye ñoo upp doolé waaw alu pro neena mus bado fatta doyna warre maget wad neena ñama yi wa keur ndjay lolo bari ngeen wax drop bamino bayil ñi ngay wax ñama yi damino salimata samba neena homme di match basla pap rodri neena arbitre bi sewna non pap rodri neena arbitre bi sewna damino gay neena ndaka def fas kunun manatul sax matatul ab koñ abdourahman 6 neena muskalaf merci infiniment waw kay way tout est ok jajeuf abdourahman 6 neena muskalaf merci infiniment tout est ok mariette ndoy neena mam ndjagne ndoy rek ndiogu afia neena ngalandou diouf rek wala duma dem estade waw kay way ngalandou diouf rek gay victoire bu leer lañ bëgg check flow neena kunun score am bi 3 lay yam nañ wax bëgg rek waaw cheikh tidiane fay neena mous jaajeuf li ngay def neexna de nga nuyul ma deugal la laj nak ngom nak nuyul ma ms kan moy ms ngan moy ms Ndey Koura neena mous saluma bas sama joueur bi bobu waawa bas joueur la de numéro 2 bi xana moy bas Mamadou Ndiaye neena kunun ñoy ñama yi Mamadou Diallo neena porte bi da japp wala ban porte waaw joueur aïssé dego mo nek à terre nonu waaw joueur aïssé dego mo nek à terre nonu Mbay Prezi neena jeureujeuf borom Khalima rafetna fas kunu na farfinu fiñu ko
nebo sori wul cheikh flow neena kunun escoram 3 lay yam maget wada neena fas kunun bari ngeen wax way taluñu wax waw kay way mamadou ndjay neena asc bu mag bi moy asc jongul bandul waw kay way ay cheikh diane fay neena borom dekk bi tonton maki man maki sala wala tonton maki man mbay xuma neena kalaf ya tapet waw beugna ma tapet ma ragal beugna batay waw fatima zahra neena wa fas kunul ay momin lañu ndam rek lañu xam ak jaamu yalla waw kay way fatima da zahra kontan nañ bu bax mamadou diallo neena jongul bandul xamuñu dara sax mamadou diallo neena jongul bandul xamuñu dara waw nday xari xuma laala na ma ay keur pap rodri neena fas kunun kagn la am equipe mo ayda mbaj neena merci beaucoup borom khalima kontan nañu bonne continuation djadjo foy ayda mbaj tay lolu barki yonante bi oh mati job samba neena muskalaf ban forfait mo japp man moma jaxal ban forfait mo japp jaxal nama ma match bi jeexna sama gaay digante asc ndagn doy ak asc dego match bi jeexna asc ndagn doy mo gagné asc dego 3-0 asc ndagn doy mo gagné asc dego bu ndiakhrat 3-0 fi ci stade municipal bu ñakurap kon sama gaay kontan na bu baax ci yeen ma ngi len di jaajeufal gaay bu baaxa baax ndax sa yu mok talé sama connexion rek wara def direct yeen ñep ngeen escorté wu dima sédane ñuy dialogué di waxtaan muy am ambiance di neex wa damay kontan ci ñep lepp lu fi way wax nak wa bëgg neexal kessé motax nga wax ko mais kontan na bu baax ci yeen sa yu ma len gisé rek daf may jox envie damay gëna sawar day tax may gëna am envie di dem stade ndax xamna né ñi may dégglu bari na ñi may sétane bari na ñi di commenter bari na laf chat ñaanal len ma chat dafa gaaw gaay chat mo gaaw yalla buñ chat top waaw kay way kontan na ci yeen di len jox dig dajé waaw keur ndjay lo day fu le vendredi inshallah rabbi 4ème heure ko soxla muskala borom khalima rek mu direct sa match rek daf ma signe inbox ma jamaa sama gaay kontan na ci tafa mbay ak amakum ñom ñom maye direct bi jaajeufete